Ay, uy, sama biir baa ngi métti waay ay waay la laa lekk. Mais Ibou, comment vas-tu? J'espère que yow nga si jàmm, j'espère que yow nga si jàmm. Donc ana lekk bi ma tegoon fee nii bi parce que seet naa ko depuis sànq mais gisuma ko laaj naa ko sa yaay mais alors que moom gisu ko aussi yow gisoo lekk bi ma tegoon fee c'est urgent dama ko soxla. ah mais père yow naa si jàmm bàyyi yow naa si jàmm sa doomaa yi nii de waaw kaana moom fanaanoon si kër gi kaana moom dox rek waaw père man maa ko lekk démb dama guddee dama xiif ma ne xaama lekk ko waaw moom laa lekk de waaw neex na trop sax sama yaay dafa mën a togg de laa baaru li moo tax nga takk sama yaay père père non mais Ibou yow lekk xañ moo la dese yow da nga dof yow faa mu yóbbul hôpital fan mu ne looy wax ni ma ne looy wax ni lekk xaj waaye papa bu leen teg foofu lekk xaj bi xam nga man moom lu ma jot d'émergence papa ay waay biir bi commencé naa yëngatuwaat ay waay biir baa ngi dawaat de ay papa tooñ nga ma. Bonjour soxna si où habite où habite tout mais grand pardon dégg naa olof waxal olof moo gën ci yow. oui dégg nga olof dégg nga olof waaw c'est bien donc est-ce que mën naa ñëw toog waaw donc dama la gis rek xam nga waaw sama furax gi naan fii naan may waaw. waay grand yaa neex waaw ñëwal toog ooy dama la gis sama xol bi di bax box dama xam ñu wax la ko waaw foo mënta jaar moom wax la ko quoi dama am ay sentiments yow waaw danga maa neex mais grand yow neex nga de yow yaa ngi may soo gisa nga naan grand man de maa ngi bëgg a joomi waaw booy man daal dama la gis sama xol bi di patax benn jël wala ci xam nga dama ñu wax la ko donc te loolu dara nekku ci xam nga te instant aw ma temps parce que cœur brisé man maa ko bind donc affaire dafa xaw a jaxasoo parce que aaru lu muy jooy dafa bëri xam nga te loolu du yoon donc xam nga moo tax ma ne xaama dem régler loolu ñëwaat donc su ma sañoon ma am sa numéro oui grand mën nga am sama numéro kay man cœur brisé dama ko bëgg dama koy seetaan tout le temps parce que daf ma neex xam nga surtout ma kati rôle kati bi kati xam nga moom day maltraité góor yi te loolu daf ma neex trop sax mu ne soxna si yow soxla nga de nan nga bëgg a def góor yi daal waaw baax na naa si dugal waaw soxna si kii yorul dara de day fen de kii moom ay fen ñoo ko wër kii 2021 laa ko lebal fanweer ba léegi fayagu ma soxna si lu mu la amul nag day fen waaw man moom maay dem soo ko gëmee nag nga ànd ak moom dul lay def kii moo daa ko dul koñ bi Abdou dul lañ koy wooye Abdou dul booy bi mu ay dul moo ko neex kii sama noonu la kii mooy sama noonu waaw bu ko déglu kii sama noonu la waaw donc danga may jox sa numéro grand dul yow yaa mën a fen grand ay waay grand bàyyi leen di ngeen mel soo leen doxaan di fen ak dul rek di sosal nit ñi sa kanam gu wéet mel ni marché bu lalli